asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen dalal chaîne YouTube Ben Makhtar. tey nag ma fas yéene indil leen secret bu baax lool bu jëm ci wàllu kaaraange. bu ñu waxee kaaraange nag dafa nekk mbir moo xam ne doomu aadama mënu ko ñàkk te ñu bëri dañ koy xeeb. ñu bëri tey jii nii bu ñu defee vidéo di ci wax ci wàllu mbëggeel ci wàllu nopp moom la ñuy gën a seetaan alors que lii moo jiitu lépp ci àddina. mënoo nekk ci sëy bëgg sëy bi dëgër bëgg jubak sa borom kër képp ku leen yéene lu bon wala mu lay def dara mu bañ a antu ba pare nga ne doo def yéen yi doo def kaaraange sa bopp nga jiital kaaraange moo gën. kon dinañ ko bàyyi xel lépp lu nekk ci àddina kaaraange moo ci njëkk jiitu. protection ñuy dem guerre sax dañuy protéger balaa ñuy dem guerre. kon nag protéger leen seen yaram yi protéger seen kër yi protéger seen doom yi protéger seen alal protéger leen seen lépp maa ngi leen koy digal. te man mi itam ni ma leen ko waxee noonu laa koy defee tey nag sa kër boobu laa leen indil di leen ñaan ngeen def ko. xobu poftan yomb na am na si dëkk bi Sénégal fii bëri na fi moom ngeen di jéem a ut da nga siy ut lu tolloog juróom-ñaari xobu poftan yi xob bu nekk nga bind si tabat yadaa bi lahab ba mu jeex dégg nga su ko defee juróom-ñaari xob yëpp bind nga si tabat yadaa bi lahab après mu des ñaari doom yi ngeen gis nii si kaw suuf. ñaari doom yi benn doom bi jël ko nga bind si comme ni ñu ko gisee nii qul a'uuzu bi rabbi naas beneen bi nga bind si qul a'uuzu bi rabbil falaq ba mu jeex. waaw bu si kaw qul a'uuzu bi rabbi naas nga si bind ba mu jeex bu si suuf qul a'uuzu bi rabbil falaq nga si bind ba mu jeex. su ko defee nga boole yooyu yëpp baxal ko da nga koy baxal ba mu bax nga jël ko bàyyi ba mu nugg nga teg noonu di si sangu nag juróom-ñaari fan lépp lu mu fekkoon sa yaram moo xam liggéey la saytaane la nitu guddi la cat la balaa la yëfu seyaatin la bët la liggéey la lu mu mënti doon da koy dindi ba mu set wecc incha allah. am na nag ñoo xam ne mënuñoo sangu wala ñu ko mën a wala tey jii pour ñu def ko mu xaw a jafe si ñoom parce que lii man dama koy def nii ba pare def ko mu nekk sunguf man yu si bëri dem noonu laa koy defee dama ko def mu nekk sunguf ñi nga xam ne nag mënuñ koo jotee wala tey jii dafa jafe si ñoom pour ñu mën koo def man mën naa leen a jox sunguf si comme képp ku ko soxla rek na ma woo su ma mënta woo. wala ma naqaree jot wax parce que man neexumaa jot wax dëgg neex yàlla mais bu ngeen ma envoyé message WhatsApp rek danaa ko lire su ko defee ñu seet naka la ñuy def ba ngeen mën see jot incha allah. kon mbir mu am solo la maa leen digal ngeen def ko si ngeen ko mënee ñu ngi yem fii di leen jox di daje ba suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah.